di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi xalifatul aam Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal lislaam liggéeyal ko Cheikhul Xadim mu def ko ni mu ko bëgg te jullit yëpp ak murid yëpp ànd ko ak moom. ginnaaw loolu yi noonu lañu ñaanee képp ko xam ni sol na daal lam te lislaam tax koo jóg suñu borom defal ko tawfiq ak saadatu daarayni di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sidi Ahmed di ko jox wàcc waayam te jéggalu bu baax ci toogaay bi ñuy toog ak moom ci kaw di ko ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal maamam liggéeyal ko juróom lépp suñu borom defal ko ci tawfiq ak saadatu daarayni ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. noonu la ñuy nuyoo sunu ñaari bàjjan yi toog soxna Bintu Mbàkke ak soxna Ndey di leen ñaanal suñu borom yàggal leen te wéral leen ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikhul Xadim. di nuyu baaxee sunu rakk soxna Ndey Mbàkke moom sëñ Lamin di ko ñaanal suñu borom wéral ko jox ko wàcc waayam suñu borom defal ko tawfiq ak temps ak saadatu daarayni. sëriñ Abdul Ahad Mbàkke mi moom sëriñ Abdul Karim moom it ñu ngi koy ziyaare di ko jox wàcc waayam bu baax ak mbooleem ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi ñi ñu xam ak ñi ñu xamul ñëpp ak mbooleem jànkatu xasida yi waaye di nuyu bu baax it borom bis bi sëriñ Bara Ndiaye Bunyaan di ko jox wàcc waayam bu baax te di ko ziyaare te di ko ndokkeel bu baax te di ko dolli ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ak taysiir ak saadatu daarayni. di sant yàlla bu baax ci fekk gi nga xam ne fekk nañ ko jotaay bi di ko ñaanal suñu borom defal ko ci tawfiq ñu yàgg koo fekkee yàgg koo woote te lépp ànd ak jàmm ak xéewal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di ko ñaanal bu baax a baax yoon wi nga xam ne ci la nekk di yoonu maamam di jàng xasida yi di ko yëkkati suñu borom yóbbu ko fa bu kawe ba fu mu njortu sax suñu borom yeesale ko fa ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo ko wéral doole ko muccal. waaye ñu ngi koy sant bu baax ci woote bu am solo bi nga xam ne woote na ko waaye di nuyu mboolem jànkati xasida yi yëpp di nuyu bu baax sëñ Daam Jóob di ko sant bu baax ci taxawaay bi ndax taxaw na sëñ Bara Ndiaye lool xaritama mbokkama lii rek mu am solo mbokk moom da nga koy dimbali ci li nga xam ni mën na ko ak ci la mënut kon nag wétli gi nga ko wétli ci base bi ak ci programme bi ñu ngi la ci sant bu baax te di la ci ñaanal suñu borom defal la tawfeex di sant mboolem ñi teew ñëpp daanaka kàddu yi moom kàddu yi sant lay doon rek waaw ndax it doomu aadama moom amul lu dul mbokkam arab yi dañuy wax ni almaru xalilum bi nafsihi walakin kasirum bi ixwaanihi nit ki bu àndee moom dong day néew doole waaye bu àndee ki mbokkam day am kàttan kon nag te woote say mbokk wuyu si la dara gën koo neex kon na nga xam ne ñu ngi lay sant bu baax te it nga xam ne lii moom jikko ju rafet rek moo koy waral ndax nit mën na laa ëppi at te bu woote woon am ñoo xam ne xëy na mën nañ fa am ña teew waaye nag la Cheikh Moustapha la nga wax mooy yoon bi moom du yoonu ay at waaye yoonu yitte la mooy pastéef mooy foofu tollu rek te am pastéef am yitte boo doxee rek la mag ña daan am mën nga ko am kon ñu ngi lay soññ bu baax ci yoon wi nga ne gën caa góorgóorlu bu baax te xam ne xasida yi moom ci la lépp nekk boo ca nekkee te sellal ko rek loo bëgg suñu borom dana ko defal ci barke sëriñ bi ak xasida yi ci àdduna ak àllaaxira sellal gi dong moo ci am solo bañ ci séentu dara ndax sëriñ bi daa wax ne koo xam ni bari gi dong moo tax nga am ko ma bàyyi la mu mel ni ci yow këyiti journal yi waaye bu ko fonk nag moom xasida yi lu war a nekk ci yow dana ko def ci lu baax lu nekk ci bi yow ci ab safaan yi dana ko dindi kon boo ko fonkee su borom dafa la ci tawfiq ak taysiir murid bu nekk yi war cee gën a góorgóorlu bu baax moom xasida yi di ko jàng di ko mokkal di ko yëkkati ndax loolu sëñ bi moo jiitu woon daa ko mokkal daa takk ndigam di ko yëkkatil boppam bëri na ci daaj yu bari yoo xam ne sëñ bi mu ñëwee ci njaareem daan dégg sax ñu koy jàng muy laaj daaj yi foo leen ko déggee di wax ni ci géej la daan jàng moom kon moom moo ko njëkk a yëkkatil boppam fonkeel boo xam ne it laxa bidaayatun wala nihaaya mooy am na tàmbali waaye amulul ak yonukaay la ko war la nag mooy ki mu ci doon liggéeyal la yemulewul ak kenn mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul yoon di mooy kon ab sëriñam moo nekkoon roykaayam moo nekkoon ab soppeem xasida yi it day mel ni sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la waroon a feeñ waaye yonent bi ku ne xam ne ne ab ummi yi la woon ab ummi yi mooy koo xam ne mënta jàng mënta bind waaye sëñ Tuubaa daa xam ne moom xasaayid yi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa te alxuraan li mu waxoon yonent bi mooy wala taqutuhu bi yaminik mooy bu ko bind sa ndeyjoor loolu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bu mënoon a bind wala mu mën a jàng dañuy wax ko alxuraan ji moo ko jàng wala moo ko bind waaye yàlla wural ko lay
moo tax mënut woon a bind yonent bi boo ko bindoon turam boo ne ko jàng mënu ko jàng boo ne ko woon bindal sa tur yi mënu ko bind loolu ko yàlla bindee woon waaye Sëñ Tuubaa nee na moom yam yi nii alayha daynu xattin xawaarida mooy ndeyjoor bi mooy fay ndeyjoor ba weesoo kon ku ko fonk sellal ko loo ci bëgg ci teraanga yi àdduna ak àllaaxira suñu Boroom subhaanahu wa taala defal la ko. mu mel ne kàddu yi moom daanaka mën naa ne sax jëru ko woon ndax li fi jot a jaar rek doy na sëkk ndax kenn mënta wax lu fawxa li nga xam ne jaar la fi te ay wax lenn rek lay jariñ mooy ki koy dégg mën koo dégg waaye buñ ne mën koo dégg muy boo diggee ba dégg ko boo demee mën koo jariñoo ndax bis yu mel nii loolu rek moo ko tax a jug muy boo fi dikkee fexe ba jële fi loo xamante ne nii boo delloo sa kër da nga xam ne am nga ak yokkute ci sa diggante ak sa borom ndax jamono dafa toll foo xam ne bis yu mel nii li tax mu am solo loolu la ndax liy fëkke dafa bari liy yóbbaale nit ñi bari waaye fexe ba bis yu mel nii bari ba ñuy yóbbaale nit ñi ci loo xam ne dana leen jariñ ëllëg loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo ndax ni ko mbokk mu baax mi waxe sànq buñ doon wax ci diggante borom saam ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara duñ fi jóg ndax way marché yooyu nga xam ne defal na ko dafa doy sëkk waaye nag loola ñun duñ ci xóot tey ndax ci cadre bi may waxee rek mooy cadre sant ci fii nga xam ne teew nañ fi ndax yàlla dogal na ne bi ñu nekkee Louga gii ci kër gii lañ nekkoon fi ak soxna Bintu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou moom Sëñ Ahmed daan jàngee ci al azhar bii ñu gis jàpp gi nga xam ne jàppoon nañ ñu ko jàpp gu dëgër te jàpp googu tey jii la gën a yokk kóllëre goo nga xam ne amoon na biñ fiy nekk kóllëre googu tey jii la gën a yokk moo tax lépp lu ñu xam loo xam ne am na ci kër gii ak fu ñu mën a nekk te mañ a dagg suñu yitte ñëw teewee ko dañ koy def ndax gis nañ taxawaay bu rafet bu am solo bi nga xam ne am nañ ko ci suñu jëmm ji te loolu muy lu am solo ndax ak mbokk lenn dong lay jariñ muy jariñante ndax ay birig kat buñ tegee ay birig te ràbbale wuñ leen da nga bëgg a tabax te ràbbale woo birig yi doo mas a tabax te mbokk li muy jariñ mooy kii jàpp fii kii jàpp fii loolu rek lay jariñ yàlla xam na ne de sunu xol dafa sedd lool ci bi ñu toogee ci jotaay bii ak liñ fi dégg lépp nga xam ne dolli ko nañ fi bu baax a baax ci mbokk mi njëkk a biñ duggee rek mooy mbokk mi ñu fekkoon muy njëkk di waxtaan ci waxtaan wu fawxa boobu mu doon wax ci waxi ni jamono ak jàng yu am solo yi nga xam ne jàng nañ ko fi ak mbokk mu baax mi nga xam ne moo dëkk Thiès waxtaan fi waxtaan wu am solo loo xam ne doy na sëkk ab yóbbal kon nag bu fekkee ne lu ñuy jariñ dong la ci jataay bii dégg nañ ko fi loo xam ne buñ fi jógee mën nañ cee tegu mu doon bunt boo xam ne danañ jariñ bu baax a baax di sant nag bu baax a baax sunu kilifa gu baax gi muy sëriñ Xaadim ñuy toog nga xam ne mooy kilifa ak jotaay gi ak mbokk mu baax mi fi fekkoon muy Cheikh Mouhamadou Mourtada ak soxna Bintu mi toogoon fii ak soxna yim dendaloon di leen dogal ndànt bu baax a baax nag ndax ay taalibe lañ rek ndax yoonu murid moom dañ koo ràppe noo xam ne fépp foo fekk nit mu mag la donte benn fan la màggee sax sa kilifa la war nga koo jox orma ji nga ko war a jox ba mat sëkk kàddu yi nag dafa mëntoon a ñàkk waaye kàddu yi sant la rek kàddu yi sant la te sant nag mënta paas sant kon sant nañ bu baax a baax ci jotaay bii ci kàddu yi fi jóge
nga xam ne jële nañ fi loo xam ne mën nañ cee jariñu di ci jariñu ba keroog ñu fiy jóge kon yàlla na nu yàlla gën a doolee defal tawféex gën ñoo doolee defal ndimbal te sunu borom gën a kàttanal sëriñ Baara mi nga xam ne moo woote bis bii yàlla gën ko dëgëral gën koo kàttanal gën koo yokkal bis bii heure bu ñëwee yàlla na fawxa bis ba nga xam ne moo jàlloon ba lépp loo xam ne yéede nga ko ci sunu borom defal la ci lu kawe sa njort kon ñoo ngi sant bu baax a baax ñëpp di tuub bu baax a baax nag ci kàddu yi ndax dafa mëntoon a ñàkk rek ndax kàddu yi cant la rek ndax li fi jàll moom doy na sëkk kon dañuy toog di teewlu rek di taataan pour mën a amub yóbbal. aouzu billah bismillah inna waliyallah jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gàtt ngalama si Ahmadou Karam Mbacké Noreyni waa ñu ngi nuyu waa jotaay bi ñu ngi ziar ñëpp di ziare soxna Bintu Mbacké di ziare tamit Serigne Khadim Mbacké di ziare njabootu Serigne Baara yëpp di leen jox seen wàccuwaay waaw lii moom rafet na lool te tamit am na solo ndax maanaam dafa am loo xam ni war na ku ne maanaam wootee lu mel ni di ci delloo njukkal ñoo xam ni suñuy sëriñ suñuy waajur ku mel ne Serigne Lamine Mbacké Serigne Mambay Mbacké sama nijaay muy paaya ñu leen di fàttaliku lii moom rafet na ci lool ñi ngi ñaanal Serigne bi nga xam ne maanaam muy Serigne Baara mi nga xam ne moom moo woote bis bi yàlla na ko yàgg taxawal yàlla na ci am ay ndam yu kawe ay njortam ñu kawe njortam ndax lii rek maanaam moo war am murit rawatina nga nekk surtout Serigne Touba kon boobu ñi ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér mu yàgg kaa taxawal yàgg koo taxawee moom ak waajuram mu jigéen wee ak kilifa gi nga xam ne mooy sunu nijaay muy sunu baay njaga ñoom moom it yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér amaana maanaam danoo jekkul kàddu yi te danoo mënewul wax ci rajo waaw daanaka zikar lañ gën a mën ci rajo moo tax suma doon yàlla jee Maam Mbay Mbacké du ñibbe la ilaha illallah la ilaha ca yàlla suma doon yàlla jee Sëriñ Lamin Mbacké du ñibbe la ilaha illallah la ilaha illallah